kaddu yi Cheikh Ahmadul Badawi dégg na kaddu yu baax ci leeral bi fa tabarakallahu amul ci luñ ci dolli sant rek gën a sant suñu borom ñu boole sëriñ bi di ko gën a santaat nag ci tawféex yii mu may ci barkeb sëriñ bi ñu am ñu mel ni ki yéen man koo taxawal liggéeyam bu rëy bii fa tabarakallahu sant rek lañ ci def sant rek lañ ci def sant nañ ko boole gi mu boole sëriñ bi sant nañ ko santaat ko ci tawfiix yi mun may ci barkib sëriñ bi ban mën a am lu mel ni yéen ñu ko mën a taxawal liggéeyam bii sàmmal ko na mu ko gën a leen na mu ko bëggee jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf xanaa ñaan rek moom dinu gën a gàtt nag tawfeex sëriñ bi ba lii taxawaay bii di wéy ba bis penc ba alhamdulilah amiin dolli ko rek di gën a rafet di gën a mat di gën a sell ba bis penc ba rek waaw loolu rek la ñuy ñaan jërë ngeen jëf jërëjëf Mbacke na ñëpp tàllal